maa ngi nii ak sama waay mais combat bi taxaw na biir moom Tafa dina daan wala Tafa ay man moom biir Tafa ayoo. Tafa parce que yow da ngay am problème. waaw waaw damay problème sérieux nga fan ngay taxawee. ah Tafa lay def. fan nga jëm maa ngi dégg Refane yow. waaw kon baax na. Birane kii kàlla neex a faral dimanche Omar Kanangok neex a faral dimanche acca Omar Cheikh man dimbali ma Cheikh man damaa sonn si waaj demal nga toog man sama waay correctal waay kii dalay dugal Instagram la Cheikh Instagram lañ nekk de correctal ba maa ngi nii ak sama waay mais combat bi taxaw na biir moom Tafa dina daan wala Tafa ay man moom biir Tafa ayoo. parce que yow da ngay am problème. waaw waaw damay problème sérieux nga fan ngay taxawee. ah Tafa lay def. fan nga jëm maa ngi dégg Refane yow. kon baax na. Birane kii kàlla neex a faral dimanche Omar Kanangok neex a faral dimanche acca Omar Cheikh man dimbali ma Cheikh man damaa sonn si waaj demal nga toog man sama waay correctal waay kii dalay dugal Instagram la Cheikh Instagram lañ nekk de correctal ba